asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar. Ousmane Ousmane. tey ji nag ñu ñëwoon waxtaan ak yéen ci li nga xam ne nag moom moo di loi bi nga xam ne nag gouvernement bi teg nañ ko maanaam lépp loo xam ne régularisation la ci mbirum moto Jakarta maanaam képp koo xam ne da nga yor moto Jakarta nga dawal ko ci yoon mu am nga am papier yëpp yoo xam ne ni day confirmer ne yow yaa ko moom ba pare nag nga wut assurance utaale carte grise ak sa permis de conduire est-ce que loolu noonu ànd nga ci. waaw mbiri assurance beeg ak carte grise moom ànd naa ci quoi mais mbiri permis moom ànduma ci. parce que permis man su ma yoroon permis moom du ma dawal moto. waaw parce que moto boobu daa nekk si nattu mais képp ku ne xam ne moto garanti wul waaw moto nag am na ñoo xam ne d'accord am na ñuy yàq am na ñoo xam ne dañuy defar man moto su ma la waxee sama diggante yàlla rek yàgg naa dawal moto waaw may nekk booy ba léegi maa ngi dawal daa nekk sama nattu nag te yor naa jabar yor kër yor doom voilà. mais tey ji foogoo ne nag li nga xam ne moom mooy permis moom moo war a jiitu parce que boo amul permis est-ce que di nga mën a am carte grise wala di nga mën a am assurance. mais permis bi ni ñu ko nar a doxal nii parce que dafa kii quoi mois bi ñu may daa gàtt. d'accord nag bëgg nañ am permis bëgg nañ am assurance bëgg nañ am lépp. parce que suñu sañoon tam bi ñu dox si mbedd yi policier di ñu jàpp si affaire yi caaxaan man maa ngi ne barki démb ak Ndiaye démb dañ jàpp sama moto yëmbal policier bi solu tane daa daw la ngaaw moom ma daanoo moto bi barki alxuraan te mën naa gaañ te damaa supporter moo bare ma damaa fay xaalis dem laaju ma sa ay permis yoonoon de damaa fay dem waaw te loolu tam du yoon waaw. maanaam moom nag da la arrêté laaju la dara ne la rek fayal. non dama arrêté ba ma arrêté dama la arrêté taxawoo ma ne ko arrêté wu ma sax yow parce que yow soloo tane man damaa daw mu la ngaa ma sama bagage moto bi ma ànd ak moom daanu ma jóg mu ne ma damay jàpp ànd sa kayit ànd sa carte grise ma ne ko yéen 3 mois la ñu waxat te 3 mois yi ma dëggut ñu ne 3 mois yi passé na quoi ñu ne 3 mois yi passé na man loolu lañ ma wax. 3 mois yi passé na waaw ñoom ñu ne 3 mois yi dafa passé. maanaam 3 mois yi leen waxoon pour ngeen régulariser. waaw passé na waaw passé na waaw. ñiy wax ak moom mu ne bu leen xam nga mbiri police rek bu leen wax ak man affaire yooyu dem ajo toog fële. waaw seen oto. yow depuis kañ nga yëg ne ñoom dañoo war a régulariser li nga xam ne moom mooy moto Jakarta yi. non man moom bu ma ko yëgee léegi mu des 1 mois wax dëgg yàlla waaw mu des 1 mois. def nga déplacement dem nga fi nga xam ne nag foofu la ñu war a wutee kayit. waaw ñun Colobane lañ njëkk a dem su bañ dem Colobane. gars yi bëgg ñaa jàpp foofu noonu ñun centre de lañ jot sax jël daw pour génn. te loolu xam nga risque la parce que mën ngaa jël centre bi mbëkk fi nit wala affaire yooyu. waaw yow nooy demee di wuti kayit ñu lay jàpp. xam nga yow nag boo dafa taxaw. fekk na sa benn dañoo wax ne comme ça mën ngaa gaari sa moto dem wuti kayit ba waa ñu def loolu mais booy wuti kayit kay force nga yóbbu sa moto waaw. mais tey jii tamit li nga xam ne moom mooy wutum kayit bi est-ce que ñoom joxe nañ exactement maanaam fi nga war a jaar wala nan nga war a def ba am kayit. non loolu daal waxuñu ko ñoom am na numéro bu ñuy jox mais numéro boo si wootee doo jël dina jël quoi waaw. demoon nañ sa fii nii fi ñu koy defee fii nii mais foofu tam boo demee moto yi fa nekk rek mënoo comprendre moto yi dañoo bëri waaw. ci loolu nag ñoom ñu ne woon li nga xam ne mooy utum kayit bi gratuit la woon am na ñenn ñoo xam ne nag nee nañ mbir mi du gratuit ñoom nag dañ leen doon laaj xaalis est-ce que bi nga fa demee laaj nañ la xaalis wala gis nañ kenn koo xam ne dañ koy laaj xaalis. affaire bi man gis naa ko dem ba ñëw day laaj xaalis am na koo xam ne sax nee na ma 80 000 la defaree carte grise xam nga carte grise boo ko defee 80 000 permis nga war a ko defaree 100 000 loolu ñaar la. 180 000 am na ñoo xam ne seen moto yi moto boo leen fayee 100 000 man sama moto am na ñoo xam ne soo leen fayee 150 000 jàll sa moto waaw. dëgg la nag xam nga loolu lay yoon soo ko bu ñu bëggee jàppale nañuy jàppale si comme ça nañu moto yi nañu moto de plaque ñuy fay mairie waaw man fu ma njëkk a taxi fële ku réew waa Kër Madiabel yaa ngi koy dégg dama naan fay mairie waaw chaque mairie chaque mois 1500 ñu respecté ko lool ak di am plaque fii nii bu na Pikine gi nii si amoon mairie Pikine bu fekkee da ngay fay foofu mairie ñi defal ñu plaque ñi nga xam ne ni lii moto bu na Pikine la ngay fay plaque boo waa chaque mu weer di nga dem fay mairie boo fayul mairie parce que boo da nga gën a métti si yow parce que xam nga su boobaa benn moto def ñawte waaw. man daal moom loolu laa gis waxoon na mooy solution bi quoi mais après ay permis ay carte grise affaire soog moom mënu ñàkk parce que moom moto moom même bu amee permis am carte grise am lépp waaw su sogee rek mu day soge rek su waree soge day soge. mais moto bu am assurance tey bu sogee sax xëy na peut-être état mën la rembourser la ñoom nag ñu def ci ay jéego mais tey ji bu amul assurance tamit yow sa moto bu yàqoo rek yàqu na yow da ngay perte. ah loolu moom mbiri wax la rek mais tey ji moto moom bu sogee tey ji moo amee assurance am lépp bu sogee dañu am la ñuy wax di ñu daw nànk waaw loolu la ñu wax quoi moto moom moo am dañoo weex donc quoi waaw dañuy daw nànk la ñu wax wala affaire yooyu mais loolu moom du si dara man loolu moom góoma ko quoi waaw.
si loolu nag est-ce que foog nga ne délai bi nga xam ne may nañ ko ndax sànq yaa ngi wax naan benn policier moom dala ne 3 mois yi passé na mais am na ñenn ñoo xam ne dañu jàpp ne 3 mois yi moom mooy 3 mois yi di ñëw parce que am na ñenn ñoo xam ne tamit nee na le 6 lañ leen waxoon que utum kayit yi ci lay commencé est-ce que jàpp nga ne date boobu noonu nekk na leen loo xam ne arrangé na ñëpp est-ce que ñëpp nag mën nañoo dem fee nga xam ne nag moom moo di Colobane wala ñoom ñu woote ci numéro yi pour mën a am papier. waaw non loolu moom dëgg la quoi parce que am ñu bëri du man sax am na ñu bëri xamuñ si lu leen leer waaw parce que 3 mois yi ñi naan passé na ñi naan 3 mois yi ñi si biir 3 mois yi xam nga affaire daal ñu borom càcc yu bëri xamuñ si affaire lu leen leer waaw ñi daal loolu lañu kii quoi 3 mois yi nañu wax lu leer comme ça 3 mois yi bu dee 3 mois yi dafa ñëwagul ñu xam mais 3 mois yi sax dafa gàtt waaw mbiri kayit moom du 3 mois dafa gàtt quoi dafa tuuti trop 3 mois dafa tuuti parce que yow 3 mois mënoo see fay lu yaas yaa ngi dégg fay ci lu nga war a fay lépp am na ñoo xam ne léegi boo moomul moto bi nag am na ñoo xam ne ñoom ñu dawal ñu moto embauchement lañ yor war na yàlla bëri na fi sax bëri na booy yu bëri mooy moto embauchement lañ yor léegi moto embauchement boo ko yoree nag nga war a dagg assurance war a carte grise ak permis loolu lépp si 3 mois loolu mënoo ko waaw mënoo ko wax dëgg yàlla man gis naa si ñoo xam ne am na ñoo xam ne dañoo yor moto chaque jour 5000 la ñuy fay seen borom moto bi banu kii moom xaalis moto bi génne après mu ngi mel ne man ma jënd moto jox la ko di lay wax naan la chaque jour 5 ba 400 000 mat xam nga loolu mënoo dagg attinaa loolu voilà moto moom daa nekk suñu nattu quoi mais moto du liggéey quoi ñun sax ñoo gën a bañ moto waaw moto moom du liggéey voilà. si loolu nag lan moo yàq seen liggéey exactement à part ak policiers yi. non instant bi moom policier moo yàq suñu liggéey waaw parce que ñun instant yi mënuñoo yóbbu parce que nit day ñëw fii sax ne la Dakar laa jëm nga ne ma ne du ma ko yóbbu man mii sax dama koy def ngeen ne du ma ko yóbbu waaw wala yëmbal laa jëm nga ne du ma ko yóbbu xam nga kon kañ ngay am assurance carte grise loo war a demee yëmbal moom ngay war a amee carte grise te ñi ma dem foofu la mu ngi noonu nag état bi daal ñun suñu sañoon moom da nañuy jàppale gën ñu oyofal affaire bi quoi te xam ne tam ñun ñoo ko fal waaw tam noo xam ne su ko doxalee moom danañuy jàmm quoi soo ko moom def ni naa sul dara waaw ñu rafetlu leen ko dañuy gën a yombal affaire bi. tey jii nag mooy xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy laajte maanaam fay bi nga xam ne nag ñu ngi koy laajte tey jii xamoo exactement ci ñaata la toll. ban saa fay noonu. mooy fay bu ñuy fay pour nga am papier. fay gi daal ñu naan 28000 mais boo demee ba yegg. du am na ñoo xam ne mu ñu daal mënul loolu waaw day ëpp loolu waaw. tey jii ana ban appel ngay lancé état pour ci li nga xam ne nag moom mooy fay bi soit ñu wàññi ko wala ñu baale ko. non affaire moom même bu dee per moto la ñu wut sax ñu wàññil ñu ko wala ñu xool ni ñu ko defee quoi 5 mois moto di fay. waaw moto bu si amul kayitu moto boo xam ne maanaam kayit 500 bi dañ la jàpp. waaw ba ñun ñu déglu dëgg man mosuma dawal moto bu amul kayit. waaw man moom mu dëgg mosuma ko def te bëri na sax waaw. sa kàddu gu mujj. ñaaw doon bu dee moom moto yi ñiy def ñu ñaawam. man jàpp naa ne du si am moto cag-cag maa ne quoi. waaw loolu moom fépp la quoi parce que liggéey boo gis am na ñoo xam ne dañuy yàq am na ñoo xam ne dañuy defar waaw. sa kàddu gu mujj. waaw maa ngi sant rek di lay gërëm gars te lu nga def nii moom naa ne ko trop waaw di la ñaan yàlla gars yi gudd fan ak wér rek. bilaay ok baax na waaw. merci beaucoup. nice.